بالمصطفى سنديدي الله xasida gi tawasul la sëñ Tuubaa da ciy def ay ñaan ñaan yi nag da koy jaarale fa nga xam ni ku fa ñaan yàlla jaar ko fa su borom nangul la moo tax mu ne yàllaahu bil Mustafa wa bi xalilika Ibrahima yàlla maa ngi lay ñaan ci daraje sang bi nga xam ne yaa ko tànn di Seydina Muhammad wa bi kalimika Musa salil qadir wa bi xalilika Ibrahima yàlla ñaan ko ci daraje xaritam yonent yàlla Ibrahima di ko ñaan ci daraje yonent yàlla Moussa ba nga xam ne dégg na kàddoom wa bi xalilika Ibrahima maa ngi koy ñaan ci daraje xaritam yonent yàlla Ibrahima wa bi kalimika Moussa salihin adarin wa bi kalimika Musa salihin qadirin maa ngi koy ñaan ci daraje yonent yàlla Moussa ak ci daraje yonent yàlla Salih ak ci daraje yonent yàlla Suhayb wa bi Suhayb wa Ismail di ko ñaan ci daraje Ismail yàlla maa ngi koy ñaan Haaruna Yusuf Ilyas wa Adamada maa ngi koy ñaan ci daraje Haarun di ko ñaan ci daraje Yusuf di ko ñaan ci daraje Ilyas Uda wasil kibli salota yàlla maa ngi koy ñaan ba tey ci daraje Isa ak ci daraje Lut yàlla yow rek laa koy ñaan wa Yusufin wa Bisaqin wa Qayrihim maa ngi koy ñaan ci daraje yonent yàlla Yusuf ak ci daraje yonent yàlla Ishaq min anbiya'in wa rusulin laka yàlla ak ci daraje ñi nga xam ne suñu borom danee na solo ak ci daraje ñi mu yabal yow yàlla wa bi sahabati summa al-awliya iman maa ngi koy ñaan ci daraje sahaaba yi ak ci daraje awliya yi wala amilina min al-akhbar yàlla ak ci daraje ñi nga xam ne dañuy def lu baax ak ña yàlla su borom tànn wa bi siddiqi wa bil faruqi summa bi ci daraje Ababacar ak daraje ki nga xam ni nuri summa bi sibtayn yàlla daraje Omar ak Ousmane ak Aliyu bi maliki zil masar ya safiya bi maa ngi koy ñaan ci daraje borom ngir ya imam Malik imam Safih anni fadal amadan mahmud yàlla ak ci daraje imam Ahmad Anbal yàlla maa ngi koy ñaan bilawi wal qalami mahfuusi summa bi kii moo mën a ñaan Seexul Xadim nee na maa ngi koy ñaan ci daraje Aliwa ja daraje Xalima ja daraje arasa kursi yu si karasimi wa bi kursi yàlla maa ngi koy ñaan ci daraje arasa kursi wa bil Qur'an wa bil qur'ani wa bit tawrati summa bima maa ngi koy ñaan ci daraje téere alquran la tudd ak tawreet dawda jaabi wa yàlla ak daraje Zabur gam joxoon ngeen ci yàlla Daawud ak daraje tawreet bali xisala yàlla eggaleel sama julli ak sama sërmal ca ki nga xam ne mooy rasulillahi wala li wa sahbi wal aswaani yàlla ak i ñooñam ak i sahabaam ak i soxnaam wasbilana alayna bi aafiyatan yàlla yàlla nga nu sóob ci sa jàmm gi nga xam ne ku ci dugg am jàmm wa rabbana xasfi daarayn yàlla yàlla may ma mu jublu la àddina ak alaaxira waftax lana kulla baabin kunta faatihahu yàlla indil ma bépp bunt boo xam ni li zaalina min alxayraat yàlla indil nga ko gaa yi baax yi na ci yiw wasluk bina nahja usbir wa fina zalalan yàlla yàlla nga nu teg ci yoonu jub yàlla nga nu musal ci tarxis wahab lana warud lana rustawa tawfiq yàlla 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 nga nu may jub yàlla nga nu may tawféex wa damiral kulla a'da'in tudiru bina yàlla maa ngi lay ñaan képp ku ñu contre balaa assisté man yàlla nga ma ko dox sama diggante ak moom xablal wusuli lana yàlla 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 képp koo xam ne damaa noonu balaa assisté man yàlla nga ma ko fakkal wa kamila kulla ma naru wa nasudu yàlla maa ngi lay ñaan nga matal ma lépp loo xam ne jublu naa ko ci yow wa barana kulla ma naqaru yàlla te nga may ma nag lépp lu ma tànn man sëñ Tuuba warud lana kulla zi sahbin wa siyaratin yàlla yombalal ma lépp lu jafe wa yasiran kulla zi ta'sir yàlla waaye yàlla su bon yombalal ma waaye lépp lu ma jafe tawil la naa qadir lana may ma gudd fan umrana sama dund sa'ir lana badanan wéral sama yaram wa am lana yàlla su borom may ma rusda jub wa tawfiq ak tawfiix yàlla yow yàlla warud lana kulla zi yow yàlla tàggatal ma sabin wa siyaratin lépp lu jafe lépp lu tàng wa yasiran yombalal ma kulla zi lépp loo xam ne tasir yàlla
jafe na yow suñu borom. tawir lana umrana. guddalal sama fan. saay lana badana. wéralal sama yaram wii. wahab lana. may ma. musdawa. njub ak tawfiix. tawfiix yàlla. yow yàlla suñu borom.